Ndiaye. jërë ngeen jëf ñaari Aliou yi ci réew mi di Aliou Sall ak Aliou Cissé ñoo dara la yéene kay rap journal bu ci xëyewul Aliou Sall ma jëm ci dikk nga ci Aliou Cissé mi jëm ci match quart de finale tey jii ci ngoon doore ko l'Observateur mi ñu xamal ne rakki président de la République ji di Aliou Sall ñoo ngi koy séentu tey jii ca dikk alkaati yu division investigation criminelle yi ñoo ko convoqué ngir wàl koo déglu ci seen enquête bi ñuy def jëmee ci wàllu Petro-Tim convoqué googee ñu ko convoqué ca dikk l'Observateur nañu am na ñaari nit yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu droit li ñu ci gis moo di mbir yu bizarre la ndax bu ñu ne Aliou Sall kay témoigné te moom Aliou Sall coow leeg mbambu lii lépp moo ko waral loolee li muy firndeel moo di mbir yi am na lees waxul gu ci am Babacar Mbaye Ngaraaf mi porté woon plainte Aliou Sall ne waa l'Observateur moom li mu gis yëf yi moo di gaañ yi dañoo nekk ci tegi pexe ngir seet nu ñu raggale Aliou Sall ab deram ci coowal pétrole bi seetal ko la ñu bëgg Direct Info xëy aajar xibaar bi ci xëtamu njëkk ni mu ko bindee moo di Aliou Sall mi ñuy tuumaal ci mbiri Frank Timis convoqué nañu ko ca dig tey ji Sud Quotidien xëy ko feelu dëggal xibaar bi xamal ñu ne njiital caisse dépôt et consignation ba woon di Aliou Sall convoqué nañu ko tey jii ca division investigation criminelle Les Échos gis ca dem ga demuk yàqi tànk ne jàpp na ne bés bi ñu tànn ngir woolu Aliou Sall ca dékk mu di bés bi Sénégal war a football match quart de finale ca Coupe d'Afrique ba loolee li muy wane mooy dañoo bëgg a tuur lëndam askanu Sénégal ne xam nañu xel ne kenn du leen tal xel yi xalaat yépp ca max ba lay nekk Soleil national moom xelam ak xalaatam ak xëtam mu njëkk yépp ci max bi la ko yemale wax ñu ne Coupe d'Afrique Égypte 2019 ñoo nga ca quart de finale ya Sénégal a koy ubbi diggam ak Bénin bu 4 heures ci ngoon jotee lay doon Aliou Cissé ak i gayndeem li ñuy fexe mooy ñu yeggee ci demi-finale ya ndax def na fukkeet ak ñett ci ren ca ba Sénégal gëjee football demi-finale Coupe d'Afrique Le Quotidien nañu kaar gi ñuy yam saa su nekk xanaa dinañu ko romb tey jot na sëkk ci ñu tàggoo ak gaafu quart de finale ndax Sénégal football na juróom-ñaari quart de finale yoo xam ne juróom yépp da ko perte enquête dina kay nañu jot nañu romb quart de finale ndax Sénégal mi ngi ki football kat yoo xam ne muy génération bi fi nekk war nañoo mën a romb quart de finale Salif Sané di défense katu Sénégal bi ñu ci max bu njëkk bi dañuy wax ci xët mu njëkku enquête dina kay ne léegi wér na pelek Les Échos nañu muy moom Salif Sané di Krépin Diatta mi ñu doon laam-laamee ak bokkam ci magsub tay bi ñoom ñaar ñëpp wér nañu waaye Ismaïla Sarr ak Alfred Ndiaye ñoom magsub tay bi duñ ca mën a bokk ndax dañoo forfait Michel Ducier di entraîneur équipe nationale bu Bénin ni ñu ci yéenekaay bi Sénégal mi bëgg a gagné coupe bi moo nekk ci pression waaye ñun li ñuy gagné nañu ko ba noppi bu fi yemoon sax mu neex entraîneur équipe nationale bu Sénégal mu di Aliou Cissé ne ñu ci xët mu njëkku las yéenekaay bu ñu sous-estimé waa Bénin rek def gaaf gu rëy Olivier Verdon di benn waay buy football défense ci équipe bu Bénin bi nañu li am ba des daal moo di collectivement ñoo gën a taxaw Sénégal L'Observateur nañu ci weneen wàll moo di voodoo yi mu di xërëmkat ya nekk ca Bénin jël nañu maxub tay bi def ko seen maxu bopp laatir bi nañu lu waay di wuyoo da koy nuru nañu teg ci àll ba teranga ji teewoon waa Bénin ne ay gaynde lañu ko séqal te gaynde du bokk yoonam yoon di justice ña mu tegoon loxo ci coowal dorog bu bari bi douanum Sénégal jàppoon ca poorum Dakar L'Observateur xëy na di ñu xamal ne ci mbir moomee am na ñaari doomi Sénégal yu ñu jàllale ca kaso ba am yeneen ñaar yu nekk ci contrôle judiciaire mu des yeneen ñeenti nit yoo xam ne dëkkuñu ci réew mi ay étranger lañu ñooñee tey jii ci la ñuy xam ana lu yoon di dogal ci seeni mbir ci mbir moomee ba tey Libération xëy na dañu xamal ne directeur bu Dakar Terminal bi ñu tegoon loxo ci yëf yi téye woon ko ci garde à vue mu di Fabrice Tour mujj nañu ko libéré bàyyi ko ci lu kenn yëgul discrètement.